jëf mbokk yi yéen ñi ànd ak ñun su suñu seen bii di Buzz Total TV di leen wax way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yi bu baax wax mbir mu doy waar moo dal ki nga xamante ne si na moom moo di Dame Mbodj moom kat ma ngay xamle ne kat démb ba mu demee fële sa TFM sa émission Faram Facce ba mu jeexee nag mu génn doon ñibbi nag ñu dogaale ke si yoon di dóor ay bal fetal si li nga xamante ne si de moo di oto boobee nag Dame Mbodj ma ngi say expliqué nag dóor nañ ko sa lu mat juróom benn bal fetal ay bal réel la Dame Mbodj wax na moom lañ doon dóor si oto bi buñ ko dóoree si biir oto bi day daal di foqu ba sa biir oto bi moom la Dame Mbodj daal di xamle loolu nag ma ngi koy méttilu ba fa méttilu yam ma ngay wax na rek moom daal jamono ji mi ngi si diggante dund ak dee ndaxte nekk nekkatul si kaaraange ndax chaque fois rek su génnee day gis na des koy def ay tentative yi xamante ne si ne rey ka rek leen si bëggoon a def naka loolu la xamle di ko méttilu lool si li nga xamante ne si ne moom lañ ko def di ko dóor ay bal fetal fu bëggoon kaa rey moom ki nga xamante ne moo di Dame Mbodj lu tolloo ko juróom-benni bali fetal ñu soq ko si otaam bi loolu nag moom ma ngi koy méttilu ba fa méttilu yam di wax nag Macky Sall na moom nag nekkatul si ak kaaraange parce que nag jamono ji dafa nemmeeku na chaque fois rek su génnee das koy xoqatal ak di ko def ay tentative yi xamante ne si na pour ray ka rek lañ si bëgg mu ngi Dame Diop ma ngi koy méttilu bu baax a baax moom Dame Mbodj ku ne xam ne ne démb nag réew mi di Sénégal foo na amoon nay manifestation si diggante projet Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang moo waraloon yooyu la manifestation amoon si démb si réewum Sénégal